tàkkusaani suuf ma dem di ziyaare darixu al imam Muhammadu Saxiir. bi ma duggee maa ngi fa fekk benn waay ju toog sëgg. bi ma ko xoolee xoolaat ko ci laa xam ni le jeune poète la Mamadou Baara. bi ma paree sama ziyaara fa laa ko bàyyi ci même état bi ma ko fekkoon. bi may dox di ñibbi maa ngi laaj sama bopp sama waa ji lu ko arrivé. bi mu egsee ci kër gi dafa tëju ci ab néegam. le lendemain laa ko gisaat mu jébbal ma 4 këyit. bi ma xoolee këyit yi xam ne xasida bu bees la contenir. ma liir 2 bayit yu jëkk yi am réponse ci sama question. ay maam danga mere sëb sët jéppi aw doxinam tax ba gulaa daje ak moom mbaa nga gis kanamam. ay weera ngi mu ngi lay wër bukratan wa masaa guddeeg bu jant bi leeree ngir janoog sa kanam. ma xam ni sët dafa namm maamam. ndeysaan xolam bi feese na tiis ak njaxare ki naxar ni seet bu yebbi ba xëy ñu tàgge ko jëkkëram. seet bu yebbi ba xëy ñu tàgge ko jëkkëram. ki ma gis démb de bi ma ko xoolee xam naa ne mu ngi woon ci tiis waaye pas à ce point quand même. si gis nga tiis wi ma yëg ci sori gi ma maam sori mënuma koo sax melal. dinaa la limal situation yi ay doomi aadama pour rekk nga mën a imaginer xam ne kenn ku nekk ci ñii li muy yëg soriwul benn yoon ak li ma yëg. yaay ju ñàkkum perantal, baay bu ñàkk ka doon doomam ja dégg ndigal mbaa maam ju ñàkk sëtam. jirim bu ñàkkati yaay, baayoo bu ñàkkati baay, sàmmaan bu ñàkk njuram, taalib bu jooy sëriñam, sëriñ bu daara ja gent, njur mu sàmm ba réer, way jur yu xëy robi doom ja des mu fekki rakam, mbaasët bu ñàkk ka doon maamam ju baax walla doom ju baay ba réer ndey ja xëy dem bàyyi kook naqaram, jëkkër ju tukki ba ñëw xëy seet ba làqu ba faw. maam haadihi xaalati arjuuka way fu ma jëm. maam haadihi xaalati maam lii mooy sama situation. arjuuka je te supplie way fu ma jëm. maam ji laaj na sët bi ne ko waa lu ma def, lan mooy sama faute. mu ne ko yaa bàyyi ndonga bi réer, yaa bàyyi gaal gi mu suux, yaa bàyyi sëb sët mu saalit, yaa fi xotti xolam. xanaa sa tukki bi dootul jeex nga dellu si xool njaboot gi maam su la neexee delluwaat fa nga jëm. sàkku wuñ ci yow nga dellusiwaat dundaat ak ñun. xam nañ ni toxu nga jóge ci monde dem ci beneen. xam nañ ni sa adresse nekkatul ici ba mu ngi au-delà, mais visite bu gàtt kese lañu soxla. yow man une journée. yow man bu jant bi soo nga delluwaat ñu defal seen xol yi fàtte naqar wi sàng seeni kanam. ndax ba nga demee ba léegi nelawuñu. bu fekkee ni mënoo def ak ñun 24 heures mbaa saatan 1 heure de temps mu tane. bu dee mënuloo ko laxzatan ay minute wala ay seconde. mbaa saatan laxzatan xanaa nam moo sa njaboot. njur gaa ngi nii di la xaar, sàmmaan bi yow lanu am. maam réere naa yoon wi, kay xalaat ko yow mi ko man. niital ma lëndëm gi, naawil nii sa tumbi ba xam. maam fàtte naa li ma jàngoon, kay sawaat ma te dem. firil ma masalatan, bindal ma saar wu ma xam. maam aw ma fit wu ma xuusee gol bi, kay gindi ma. seytaane man na ma, kay sotal ma may ma ci ndam. maam maa ngi nii tooñ di yaakaar mbaa wa maxfiratan nga di xarit
ci borom bi nangu ak yonenam. Mama ngi nii xiif te mar ngay teen di ma idatan may ab dagaankat di sëb sët ngay boroomi ni am. fa hadihi xaalati baadal firaaqi ajal. xam naa ni sax sori woo kon gestuwaat ma ba xam. fa hadihi xaalati baadal firaaqi ajal. lii mooy sama situation depuis le 20 mars 2001 bi nga ma quitté. fa hadihi xaalati baadal firaaqi ajal. xam naa ni sax sori woo kon gestuwaat ma ba xam. bu dee mënoo ñëw ñu dundaat xol bi naa tati kon bàyyil ma ñëw toog sa wet ngir dund xool sa kanam. bàyyil ma ñëw doon sa xaadim toog bi xadratikum loo laaj ma jox la du may wor loolu war nga ko xam. Imam Saxiir sunu xol góor googu daañu bégal kañ ngay ñëwaat ñu defal sun xol yi xool sa kanam. na buur bi dolli sa leer bi àddima xuliqa ñuy sax di julli ci njiin ak topp ay ndigalam. fekk picc ngay sab bakar ñuy ñëw di toog ci sa wet xëy ànd ak yow ilal jinaani ak ku la xam. na yàlla may sa njaboot barkeek lu fiy sutura ñuy gën di xañtu sa yoon xam baat ko may leen salaam. na yàlla julli ci Baay Laay ak ña féete ca moom sëlmal ca moom may ñu dam ak mucc bés ba nu jëm. Maam Boy ziyaar baa ngi nii maa ngi di feddaliwaat nangul ka yow Baay Saxiir sa sët bi yow la fi am.